أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رام رسول الله من الله كوني خديم عبد الله للمصطفى نويت ما يجدد سنة والخرى وإني أحمد بركة مام Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum mbokki taalibe ak mbokki jullit yi mbokki Touba Actu ñu ngi ziaraat ñëpp tey baluwaat ñëpp àq tey ñaanal ñëpp jàmm waaye di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ba naalim naal mu àggale ko te naal yeneen naal di ko ñaanal Sëñ Fall Khady jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina ak mboolem njabootug Cheikh Ibrahima Fall gépp rek ak mboolem ko Serigne Touba gërëm baayam mbaa mu gërëm maamam góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn ak bépp jullit bi soo tax daal lislaam ñor la loolu ñu ngi koy ñaanal ñëpp waaye nag di ñaan man sama buntu di ko ziar muy Cheikh Moustapha Fall Fatikan ibnu Cheikh Mouhamadou Fallou Fall Al Kabir ibnu Cheikh Moustapha Fall Baal Mouridina ibnu Cheikh Ibrahima Fall saa borom guddal fan wi wéréel cër yi ba naal yi naal ak liggéey bi muy liggéeyal maamam saa borom defal ko ci lu kawe njottam waaye di ñaanal njabootu suñu rebinte gépp nag su ma tuddee seen jëwriñ ka ca bopp ba di Cheikh Mouhamad Fadal seen jëwriñ di Cheikh Moustapha Fall Mbar maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal mboolem njabootu sëñ Modou Aminta gépp nag bàyyuma góor bàyyuma jigéen bàyyuma mag bàyyuma ndaw di ñaan suñu borom dolli ko leer subhanahu wa taala waaye taas ñu ci barkeem Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba moom doon liggéeyal mu mel ni nag tàbbi nañ ci weer yoo xam ne weeru mbégte weeru bànneex weer woo xamante ni dinaa faral di wax ne ñun waa kër Cheikh Ahmadou Bamba li ñu Serigne Touba indil muy liggéey bu réy bi mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te noonu ko Baye Moussa Ka waxe woon gisaaw sakkur géej gi te moom Serigne bét mu bindal ko boppam mel na ni weeru teeru nañ ci muy weeru màggal di weeroo xam ne ci la génn dem liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaarat yu tegal ay weer waxi ni génn naa sama kër samay kër tasaaroo na samay kër gent na sama njaboot tasaaroo na waaye lan moo ma ko yóbbee mun a xanaa di tagg Moustapha mi nga xam ne ni kenn mënu koo matal ay tagg loolu képp ma ko teg soxóor yi xalat wax lu tafaxarat li mat xëy la defi Moustapha an xu masiw kon nag borom tukki boobu borom génn googu tey ci tukki boobu lañ bëgg a waxtaan am ci ay leeral ndax dinaa faral di wax ni màggalu Tuubaa ni ko nit ñi déggee ak li ci borom màggal gi jublu daa bokkul déedéet te mu mel ni yu baree danañ ko wax waaye wax moom li ci gën a wér te gën cee wóor te gën cee neex a mën a dégg mooy ku tukki woon tukki bi xam ni moo demoon liggéey li boobu nga xool lam bind rek nga wax ko looloo gën a wér te it moom am na fulla ak matu goo xamante ni mboolem lu xew ci tukki bi bind na ko ci loxom ba bind téere bu ñuy wax Jisaawu Shakoor fi Jawaaw Abdou Latif amaat beneen naar bu ñuy wax Abdoulaye Saad bu ko bindoon moo tax bu ngeen demee Jisaawu Shakoor géej gi bi Baye Moussa Ka wax dañu ki wet di wax ji yëral Jisaawu Shakoor Jawaaw Abdoulahi wax ji moo wóor nee na bu du ko nag demam ji kon sëñ Moussa Ka waxul Abdoulaye Saad waxul Serigne Touba mi demoon moo wax moo ne bu du ko nag sama dem bi olof nasaraanu te kon billahi wallahi ñëppay dem niiraan bu du ko nag sama tukki bi yéen ñëpp safara ngeen jëm loolu nag di lu mat a dégg di lu neex a dégg dinaa faral di wax ni am na ñaari wax yu Serigne Touba wax dafay laaj taxaw seetlu laaj bàyyiwaat xel waaye murid yi wala boog ñu mel ni man dañ koy dégg rek ni aski Serigne Touba amul morom waaye amul lenn luñ ci war a mën a jàngati te Serigne Touba doon mag muy sànni waxam déedéet loolu du Serigne Touba doon mag muy sànni waxam te moom li ko waroon moom Cheikh Ahmadou Bamba def na ko de Serigne Touba ndax ñi mu jamonanteel yar na leen ci yàlla mar leen ak yàlla saa borom bañ mànd ci yàlla dell bu ku leen gis xam ne ñii kat ay ñett yàlla lañ loolu Serigne Touba def na ko ñi ko waroon wuti ginnaaw it xam ne ñun ñooy ñëw ginnaaw it Serigne Touba wàccoon ak ñun ndax lépp la ab jullit war a mën a xam ba diggante ak boromam ñoŋ lu ab jullit war a xam ba diggante ak àdduna ñoŋ lu ab jullit war a xam war a mën a ras ay teggine boppam lu ab jullit war a mën a xam ci faratay diineem yu jëm ci war ko xam diggante ak boromam Serigne Touba bind na ko bàyyi fi te moom moo ko waxal boom mooy yéen ñi ma yaakaar fexe leen ba xam lu seen faratay jëmm mooy farata yi nga xam ne dalaa war c'est obligatoire danga ko war a def mooy faratul ay nii daani waaye yéen nag bu leen ci am njàqare ndax saa borom bool na ne borom dënd bu fees dal dana ko bind bàyyi leen kon na ngeen jàng rek di mokkal te di jëfe waaye benn baat day mat a taxaw seetlu mooy baatub lil Moustapha nawaytumaay jaddidu sunnata wal xuraa wa inni ahmad loolu wax la de sëriñ bi lu yees kenn du ko lu yees kenn du ko yeesalaat lu bees kenn du ko beesalaat Serigne Touba bi muy ñëw réew mii di Sénégal fi la fekk l'islam loolu faaw nit ñi xam ko Serigne Touba fekk fa ay yéefar ay jullit la fi fekk
Sëriñ Tuubaa fi la fekk tarixa yi ndax waajuram sëñ Mbàkke Moor mi ngi woon ci tarixa Xaadiriya. Sëriñ Tuubaa fi la fekk tarixa Tijaaniya. Sëriñ Tuubaa fi la fekk tarixa Saajaliyu. Sëriñ Tuubaa fi la fekk Alxuraan ji nit ñi di ko mokkal di ko bind ba àgg ci mën a sol caaya ju rëy ñu dar laak ay sabar nga tàmbalee bàqara jëm mineur jinnati wa naas te doo gag loolu ku mun Alxuraan mënoo ko ñooñu mokkaloon nañ ko de. Sëriñ Tuubaa fi la fekk nit ñi di ko bind ba mu jeex tàkkate duñ ko xoolaat moo tax ay nit daan bind ay kaamil lañ ko indil mu di ko jënd ñu ko bàyyi mu saaka waxee ci olofalu ba jooyi wolof Kajoor di bind di ko yët Mbaakol di bind di ko yët Gànnaar di bind di ko yët muy jënd ay mool di ko rax kii ku koy bindal sax mu lay dundal nga di ko bindal di ko bayal Seexina Bàmba muy faggu ñuy bay di la jox te Alxuraan ma jooyle ci Alxuraan ma jooyle waa jëfa Tuubaa koo daan teg ci néeg bu baax dee teg ci ay lal di la sotti parfum bu guddee mu fanaan ci néegi ñax loolu la bàyyi mu saaka wax kon Sëriñ Tuubaa fi la fekk ñu mokkal Alxuraan waaye nag lan moo tax Sëriñ Tuubaa di cëpp wax ni lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatu wal Qur'aan wa inni ahmadu moo daa fekk waa lislaam jaxasoo ñu bokkut ak waa lislaam te loolu mënta ànd mooy lan mooy da ngay xëy ci yàlla gont ci sa bopp mbaa nga gont ci yàlla xëy ci sa bopp Sëriñ Tuubaa diine yëpp la fekk te ab jullit moom ab jullit képp lay mën a doon mbaa mu doon leneen déedéet da ngay am benn bët xool ko yàlla ba mu jeex takk mbaa nga bàyyi yàlla xool leneen waaye ñaar yooyu moom mënuñoo ànd te suñu borom daa fiir jëmmam loo ko booleel mu génn loola Sëriñ Tuubaa xam ne réew mi am nay jullit waaye jullit yi yàlla bëgg la fi nekkuloon mu ñëw waxaat lool moo tax loolu la wax dañ yoon fii naa xam ne sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon muy yoonu gaa yu baax yi mu doon yoonu fargay dem ba kenn xàmmetu ko lépp jaxasoo yoon woowu laa ñëw di yeesalaat waaye ñëwuma kat am sama coobare bopp rek ñu naa ko yeesal déedéet suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wootekat yi kat jar nañoo wuy ji mooy ñu woote jëm ci yàlla waaye ki ci gën a moo mën a woote wuy ji te ñëpp war ko mën a wuy ji mooy ki woote jëm ci yàlla ba noppi teg ko ci ndigal yàlla hadaani yàlla ana lay bis nii Sëriñ Tuubaa nag woote wul ci coobare boobu déedéet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha keroog bi Sëriñ Mbàkke Moor ñibbee àjjana mooy 1889 dëppoo 1300 net di 1981 te déwén sa te ñaar fukki fan yaa juróom-ñett te weeru koor ga ñu lay toxale ba suba ga dëppoo bisub àjjuma li koy jot ndigal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir mu woote saata xañ ne wax Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi ashaabaka bil himma wala takul bi jaay bi daf saxat kon moom daa jot ndigal ci woote Ahmadu kat nekkatoo sëriñ bi woote sëriñ bi jàngale ndax boobu fi la fekk njàng fi la fekk ñëpp di jàng bàyyam Sëriñ Mbàkke Moor université la yoroon doon jàngale loolu ñëpp xam nañ ko Sëriñ Tuubaa environnement bi mu feeñ jamono nit mënu faa feeñ jamono di mel neneen bu fekkoon nekk moom li wax moom Sëriñ Tuubaa daan suñu borom subhaanahu wa taala moo ko tànn def ko nii mu ko def moom Cheikh Ahmadou Bamba askan wi ko meññ képp muy Mbàkke ak Mbusoobe képp war naa tax Sëriñ Tuubaa mel ni mu mel loolu lu waaye gàtt xam nga loolu Sëriñ Tuubaa boo jëlee waajuram wu jigéen xam ne dund nga bari la waaye daa barkeel la soxna Jaara 33 ans képp la dund bi amee fukki at ak ñeent la dem ko Sëriñ Mbàkke Moor suñu borom barkeel ak dundam moom fa ñett ñu góor ak kenn ku jigéen comme fa njëkkaam di Maam Mor Jaara borom Saam mi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci njaareem ni ko Seydina Muhammad kat dikk na fi di la xool mu ne ko kon toll naa ko foofu mu ne ko cam ñàkk xam sa bopp xanaa xamoon ni mbooleem turandoo yi nga ko ci tuddee yaa ko ci gënal turandoo yi nga ko ci tuddee yaa ko ci gënal te moo téyel Sëriñ Tuubaa àlliwaa mu tari Maam Mor Jaara borom Saam moo tax bàyyi mu saaka ne ab liggéeyam mooy Maam Mor Jaara waaye yéene mooy borom Tuubaa soxna Jaara ab liggéeyam mooy Maam Mor Jaara te Maam Mor Jaara Sëriñ Tuubaa moo wax ni ñaar laa xam ni ñëw nañ àdduna ba faatu musuñoo tooñ seen borom musuñoo tooñ seen morom Sëriñ Tuubaa ko wax de daal ni Maam Mor Jaara borom Saam ak Sëriñ Mbàkke Kajoor sama baay tax xam ne moo baayam ñoo bokk benn baay muy Sëriñ Mbàkke Kajoor kooku nag moo waxoon waa Mbàkke ñi leen Ahmadu mii laa leen bëgg dimbali ngir ngeen xam ne kat nekkul ko woote ba booloo ñu ñëw muy wut lu mu leen jox Ahmadu Bamba daam leen jox daal ni kaay leen xew loolu moom lu waay gàtt xam-xam yow di nga xam lii ma la wax kare bi suñu borom dogalee nag Seydina Muhammad ñëw ci weeru koor ga wax ak moom loola mu xëy woote yoonu murit naka bàyyi ma saaka la xewoon njëriñ kër bi yaa ngi xew ci sowu jant yaa ko def pajuk aajo kat yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa ku fii waranteeg Seexina Bamba xam naa da koo xamul ndax gumba kat du gis leeru jant waaye yéem naa Sëriñ Tuubaa karaamay rasulillahi mooy mat ga duutu sow matuk Seydi kaw nañ lañ jox borom Tuubaa giññaani yaay wutaatu njool Màkka ci defar kuy sikk sàkk sak jagle moo réer seen mbir yow Sëriñ Tuubaa suñ bay jaxate wax na lu mel noonu yaa seet weles musulaa dox sax fu taqalu bon satal na ngir yàlla man mi taq bay tuubi
musoo def lu bon te musoo def benn bis lu warul te waajulu yow kat def naat la su muy tuubi kenn mus ta jox yàlla àqam benn bis ndere yow di ñaan yi wax ji kat soxlawul tuubi yaa doon ngërum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey wéy a wéy baa gi rëkk nag yow nga jël ci yóbbu waa ji tuubi moo tax ku jóg weddi la xamul fu mu jëm ku jóg gàntu say mbir kookaa def lu jar tuubi mu taxawal yoonu murit 1300 net 1301 si ginnaaw sa salam te 1282 yonent bi ñëw wax ko li mu ko wax mu taxawal yoonu murit ci taxawal gu xat googu taxawal gu métti googu na ko Cheikh Mamadou Diop daa xam ne waxee ci Irwaawu Nadim wax ne bi mu waxee loolu keroog ba ne léegi nag yooyu jaayante la mooy jébbalu mooy jox si bopp ñu dee digal nga def ñoo tere ngay bàyyi ñëpp ca mbooloo ma dañoo xaajaloo ñenn nga dem ñu néew des xam ni ba ci déwén sa la yoonu murit door am ñeent fukki nit ak lu topp te ci la Cheikh Ibrahima Fall bal murit dina ñëw te ñeenti fani koor ga ñu dem ba ca ñaar fani koor ga ñu nangul ko njëbbal moom Cheikh Ibrahima moom mi taal lamp bi Cheikh Ibrahima Fall di boobu nag sëriñ bi mbooloom jafe-jafe ak xat-xat ak nattu jot na ko ndax nañ bàyyi sëriñ Tuubaa bi nañ bàyyi xel ni sëriñ Tuubaa dafa nekkoon ci 3 environnement yoo xam ne c'est des environnement non hostile mooy environnement yoo xam ne favorable woon ci moom waaye nag la mu wax ca xasi dëg xaaloolu irkan bi abadi salatini tawus jawaisati kulla matini xultu asbi rabbi astafaytu bihi wa lastu radiya xayra ilmi wa tiini wa lastu arjo asiwa maliki li annahum janna yuxni wa yunjini xasi dëggu doy waar bi nga xamante ni keroog bi sëñ Mbàkke Moor ñibbee ajjana te sëriñ Ahmadu Tayba Ndimba Mar Sylla taxawu ko baax taxawu ko ba nekk wax la mu wax te ñu xamaloon ko ne ko ci te mbokkam ma bàyyi xale ma jaxate kala dañ lay yóbbu ci la joor nga jaale ko sa waajur mu nangu leen loola ci yar ba teggin nga beneen bi ci toppit nga féete ko fa ko sa bàyyi féete woon mu féete la fa mu féete woon sa bàyyi ci lépp lu dox Sëriñ Tuubaa xamal ko nag ni ko jaale gi moom mën naa ne ndax loolu sunna la waaye amaana nag ma yëkkat sama tànk bi jëm ci benn buur bu dul yàlla ngir dara de bàyyi ko ci kenn di ñëw tamit loolu soq moo ku dul yàlla sama borom foofu nag sama jot dagante waxaat ni noonu mbooloo bi def ñaar mooy ñenn ñi bis na tey de xam na ni mbër jub na mbër moom jub na ndax ku xéwali mel ni mën a wuy si xéwali mel ni war laa mën a song nga war ko mën a woon ginnaaw kii di nit moom am ñu ni kii dafa bëggul dara fekk bindoon na xaalooli safiun di sëñ Mbàkke Moor dund mooy bindee dafa dof ndax booba ci melaw sàkku xam-xam ak bëgg xam-xam ak xencu yàlla waxoon na ni topp naa loola dem ba talatumaa lekk talatumaa naan ba nit ñi jàpp ne damaa dof mu bind xaalis safiun xaalooli irkat nag mooy ne neen kat naa jéng jëm ci buntu buur yi su ma jéng kat dinaa am may yu tonew ak xéwal lu jeex man leen mën ku dul yàlla sama borom kat du mën a tàll sama loxo waaye man sax nan laay dem ci ki nga xamante ni seen barab yooyu mooy saa de seetaane waaye ñi ngeen may yabal sax ñoom lot na sax seen i mbir bay dimbali keneen muy xaci rek tawxit di xaci rek jom di xaci rek ngor di xaci rek wax ne ndaw lu bëgg lu baax war na la ko mën a firil lu tax dana tax nga am jom dana tax nga am ngor dana tax nga am fulla waaye dana tax nga am détermination te Cheikh Ibrahima Fall daa fa ni adduna Sëriñ Tuubaa ëpp jom ak ngor aku fit te loolu day feeñ ci duddu sëriñ bi loolu nag tax na nag ñenn ci doomi soxna yi nag mel ni xaw nañoo am kolu kiñaan wala xolu soxoraange gu leen dugg ndax ñoom lii ñuy bëgg ci buur yi di leen ko jox kii doon ndaw moom gën cee jekk bu ne sut leen xam-xam ñëpp bëgg mu jox sa ñoom moon ginnaaw buur yi loolu taxoon na yenn doomi soxna yi mel ni ko xam xaw am ak kiñaan seen diggante ak moom loolu mooy parti bu njëkk bi c'est le premier parti qui empêche Cheikh Ahmadou Bamba ñu baree bari ci réew mi daay doomi soxna xawoon am kolu kiñaan jëme ko ci sëriñ bi moo tax man leen sëriñ bi dafa nekkoon ci benn 3 environnement yoo xam ne des environnement non hostile environnement yu métti ci moom ndax doomi soxna yi commencé na am kiñaan ci moom ndax loolu lañ seqoon ak ceddo yi nañ bàyyi xel ni doomi soxna yi ñoo naan ñaanal ceddo yi ak dammeel yi buur yi ñu tëj dëkk jàmbur yi di jàpp nañu ay jaam lañ cay gàññe mooy ay bitin ñu leen ciy joxaat loolu ku ne xam na ko moo tax Baye Moussa daa fekk ceddo yi ak doomi buur yi ak doomi soxna yi nasaraan si jaxasoo di caaxaan xam nga loolu mënta ànd loolu moom mooy menace bi gën a naqaree àndal loolu benn cocktail la boo xam ne cocktail boobu mënul ànd ndax ku ne xam na ni maa ngi jégalu ku ne xam na ni keroog bi Sëñ Tuubaa bindee doomi soxna jox ko muritam bu tedd boobee Samuel Gueye Firdawsi Samuel Lamine Gueye Firdawsi keroog bi Sëñ Tuubaa bindee doomi soxna jox ko da caa teg ñeenti bayit dari doomi soxna bu jàngul luum bu sañcul réer bu liggéeyul torox bu jaxasoo bu liggéeyul torox bu jaxasoo buur yàqu xoolama loolu léegi nag Sëriñ Tuubaa fekk doomi soxna yi jaxasoo buur yi ak ceddo yi ak nasaraan si àndandoo di caaxaan lamb yëpp gor sabar yëpp jaaxaan kenn amatul wàccul ilaahi kaay nekki fóori di jaanu lahi lislaam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay fa sow wujat te fépp mel nag lambay
dégg nga ni wax te booba làmbaay mooy dëkk bi nga xam ne mbooleem xeeti caaxaan yi mbooleem xeeti mooy yàlla yi naan sang yëpp boobu ma ngoon booru làmbaay ndax dammee ne ak caddo yi fa dëkkoon kon l'islam bi mu fi woon waaye l'islam ci yàlla bëgg nag moo fi nekkutoon te boobu l'islam it sonn na ba tax mu gàddaay génn dem soowu jant mooy Gabon xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ni bokk na li tax ma xam ni li sànni fiir ci xolu tubaab bu ñu yóbbu ma Gabon nee na bi ma defee Gabon juróom-ñaari fan laa ko xam Sëriñ Tuubaa ko wax de nee na bi ma defee Gabon juróom-ñaari fan damaa gis jëmm ju sonn nee na ma di ko xool ba càgg ma ne man lu ma xamul ma ne ko yaay kan mu ne maay lislaam ma ne ko lislaam waaw nee na mu sonn lool ma ne ko lu la indi fii mun ma lañ ma woon te soo lañ ma woon fële ca penku doomi soxna yi teg ma ko toroxal ma alxuraan yi nga xamante ni moom may représenté ñu jàpp ko di ko caaxaan di ko foye man jaratuma fa dara moo tax ma ñëw làqatu fii ndax fii moom kenn xamu fi ba di ma toroxal waaye dinaa fi làqatu nag bis penc ma laaj ñoom ci kanam rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi indi woon jamono ak alxuraan yeey leen ñun ñëpp yóbbu leen safara sëñ Tuubaa mu ne ko déet bu def loolu ñooñ samay mbokk lañ mu ne ko noonu laay def de sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga dellu mu ne ko kenn mënatul wax lu tax ma dellu kenn mënatul wax lu tax ma dellu moo tax Sénégal tey bu nit ñi dee julli ci jàkke yi was fay bay alxuraan ji bari ñëpp di lay ñëpp bëgg dana jullit nañ ne grâce à Cheikh Amadou Bamba sëñ Tuubaa moo tikki jéngi yi moo tax sëñ Bay Jaxate ne kon kat yaa tikki jéngi nañu jéngoon yow Cheikh naa Bamba yaa tikki jéngi yi yaa tikki jéngi nañu jéngoon yow Cheikh naa Bamba l'islam tey bu jotaatee ba forom mën faa gis jàkk forom nit mën faa taxaw di wasifa mbaa ngi Allah akbar nañ ko sant Cheikh Amadou Bamba bu tënk moom dara dañu jar nee na ma nekk ci ak moom benn fi ñëw ni ma ay la yéwén Ahmadou ak nga ma foo xamante ni li ma defal kenn musuma ko defal waa penku dañ maa toroxal waaye si jëmm ji képp teral na ma ba xamatuma nu ma lay def te olof kat nee na koo xamul noo koy def na ma dafa tax Sëñ Tuubaa l'islam Sëñ Tuubaa man xamatuma nu ma lay def waaye nag à seule condition pour ma dellu benn condition képp mooy tax ma dellu Sëñ Tuubaa ne ko ban condition la mënu ko yàlla mi bind te wax ni indi diina wa indi laa islam diine yëpp am nañu waaye l'islam mooy sama diina man yàlla te jaar la ma ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam tamaa Ibrahima tàmbali ko ñoom laay waxal de ak alxuraan Ahmad danaa dellu waaye lu baax lu ñuy bëgg di ci man ci yow lay jaar mbaa du kam moo tax mooy nasaan yi l'islam inda xurbatin la del jazaari mu nuyu turbatin l'islam suñu borom may na ma ko may alal sama alal la l'islam man maa ko moom l'islam moo tax baa sax ñu yokk nóoru lisaan yi lañ ko may ngir alxuraan ji kat moo xam seen cosaan moo xam lim bi wàcc asamaan ak lim bii teew fii ci xarnu bi Sëñ Tuubaa si loolu tax l'islam ñëwaat nee na nag defar kooku moo ko defar fekk ko Gabon moo tax ma xam ne kon lii bokk na ci tax suñu borom sànni ak fiir ci xolu tubaab bi ñu yóbbu ma Gabon moo tax baabu saa daa fekk l'islam bi jógee ba génn gàddaay fa soogu bu jënd fépp mel ni ci làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla maay safado kulli jiili maay xaadimu rasuuli fii soo daani maay rammu xarni bi ana niiraani kër la buur yàlla fi nga jox yeneen ba mu tàppe gaay yi daa jiital Bamba lisaanu alkat daal di wax ak seexinaa Bamba te saaru si fa mu téeñu yan ba Bamba ni maay dama dalu bi l'islam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàmm kër la ñaan buur yàlla yoonu géej ngir bëgg liggéey Moustapha may géej ñaan buur yàlla yoonu géej nag foofu laa bëgg dugg sama waxtaan keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej loolu mi ngi am 1888 fii ci Touba xam ne at moom lañ sañ ci Touba dëppoo gan ak jamono Cheikh Moustapha Mbacké al Karim ak Sëñ Fallu ca ama saran Cheikh Moustapha ca la gën a jamono ca Muharram 17 nuyu ba ñu dem ca Kazu Rajab ga 29e nuyu Alaaji Fallu Mbacké feeñ jamono keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej rek weeru koor gi njëkk a woor ak Touba 1888 te fukki fan yu njëkk yi nee na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama sang bi may liggéeyal te ñaanoon yàlla tukki bi ci xodu Muxaddamaatul Xidma nee na ci la ñëw ma gis sama diggante ak moom mel ni diggante Ndar ak Ndakaaru mënuñoo laale nee na ci laa dugg fatawaat doxu taxañ fukki fan yu mujjee ci la ñëw bi mu ñëwee ànd ak axlu badrin ñëw di ma charge bi mu ñëwee ni ma Ahmadu dox nga doxub taxañ ñu doxala doxub taxañ am na grade boo xam ne nit yàlla yëpp mosu nañ koo bëgg waaye yàlla mosu koo jox nit te amul ñeent fukki at yow te ñeent fukki at manqué na ay weer tey jii damaa ñëw ngir may la Sëriñ Tuubaa ci teggi ne ni ko jël naa ko ndax doo joxalu ñuy gàntu waaye bëgg naa lu ko ëpp loolu nag liñ ci war a jàng ñun ndaw ñi waruñu ko dégg rek di ko yéem ni Sëriñ Tuubaa ñu ne bëgg naa lu ko ëpp ñun est-ce que amul morom déedéet waaye liñ ci war a jàng mooy ndaw day am détermination te loolu bi muy xew boobu Sëriñ Tuubaa 36 ans la nañ bàyyi xel loolu nañ bàyyi xel loolu Sëriñ Tuubaa 1270 la feeñ jamono depuis 1852 ci ama saran bala yàlla di yabal ci ama saran boo fekkoon na kuy xutbi yaa seen sultaan yi kon boo jëlee 1852 ak 1894
88 kon 36 ans la am xaw ma 37 ans xaw ma 38 ans 39 ans environnement côté boobu la waaye xool la détermination ak réew bëdug Serigne Touba dinaa fa wax ni Cheikh Ahmadou Bamba bu doon kuy doyal lu baax la keroog bi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxee grade xutbu samaan mën naa toog mënoon naa toog te nag nañ bàyyi xel ni xutbu samaan dégg ko rek jàll du wóorul faaw ñu leeral leen ko xutbu samaan mooy le représentant de Dieu sur terre mooy ki nekkal yàlla ci kaw suuf xam ni diiru téeméer at suñ borom yow lay waxal yow lay communiquer li yàlla bëgg yow la ci waxtaanal loolu mooy xutbu samaan xam ni téeméer rek nga koy doon waaye Serigne Touba nag nee na ku ko mës a doon bu téeméer di yeex nga pare ci Serigne Touba wax seen sori jaxati am sori mënu ko mbàkkee mënu ko ñett yee ma taxoon dem ci géej gi waaye am naa ko am ci lu kawe sama njort bi ci njëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa gis mu dox ci pays suñu borom bi ma gis ni kenn toppul ci ginnaawam man yàlla ki nga xamante ni koo bind moo tax ma gis muy teg jéego te kenn toppul ci ginnaawam te ma bëgg di moom muy man arfan bi arfin nu may def ba doon ko suñu borom ni ma demal waxtaanoo ba yéen juboo te nga attan ko ma defal la fu mu teggee tànk ma teg sa tànk beneen bi topp man yàlla suñu borom comme saanu jamono ku ko doon kat sa waa ko duñ ko doon ma bëgg ñu koy doon sama biir kër ba bis penc beneen bi ci toppit ma bëgg man képp ku ma yaakaar bu yemal xaame mu tàbbaajane ci loolu isaab suñu borom ne ko maa waxoon ci Alxuraan karim kat wala tajru waasiratun wisra uxraa kenn ku nekk si jëf képp laa lay attee waaye Ahmadu yow xam naa ñi la war a topp xam naa li ñu war a jëf ci ay bàkkaar xam naa li ñu war a def boo ko attanee ma yan la ko boo ko nangoo ma jéggal leen Sëñ Tuubaa ne ko attan naa ko loolu nag ça ne veut pas dire que ni Sëñ Tuubaa attan loo rek ñun duñ defal Sëñ Tuubaa dara déedéet waxoo ma foofu de buñ ko déggee noonu nañ ko dégg ñu nit mooy moom li ko waroon diggante borom def na ko ba def ñun luñ mënul kon ñun nañ góorgóorlu ba defar suñu jëmm ba def li Sëñ Muntaxaa Mbàkke wax nañuy jaamu yàlla ñun gën gi rafetal ngir sant ko Sëñ Tuubaa waaye nañuy sant Sëñ Tuubaa ci sariya ak àq ngir liggéey la ko yàlla waaye daan na ko waaye am naa ko am ci lu kawe sama njort daan na ko yéen ñi ma yaakaar xam nga bis penc ni may dafa yéen mënu ko dee ndakke mënu ko yombal xaamut akbar rus naa faa génne seen jëf sama jëf laay jël teg ko ñeen ci att ba ngeen jeex te du xaaj wala yi jeexaltu ko kulla shahri fawqa ibadatil wara fi daxri suñu tax loolu la wax alhamdulilah wala jaxaltu ko kulla shahri fawqa ibadatil wara fi daxri moo tax sëñ Mbay Jaxate waxoon ko ne ko la déefiwul lépp a ngi tey ñu denc fi yow la déefiwul nekkatul màkkaaki faasa ki xaay fu as njariñ mosa ne ak barke jóg na fa tey ay xott te des fépp Bàmba yaa di nga ñaay lu mën di xew kat man maa ñu ngi lay bëggee ak ay sant ñun sarax ñu làq ñu yaa gën ay dijaay gën bàyyi yaa gën julli gu baax gën koor gën aj màkk yaa suñu waay bu nit ñuy jullee ko war ma ngëb la man samay solo génnul Seex naa Bàmba yaa fi gën sëriñ boobu nag keroog bi mu waxante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi xamal ko nag ni ko Ahmadu tee ngaa téye lii ndax fii nga toll ku mën a toll di nit ku ñuul maa nit ku weex bëgg na lii nga bëgg waaye ku wax nattu yi da nga daw daan na ko ñu ko jot a jël dëgg sax dem naa ba mujj gi man mi maa ngi di fee ñu ngi dimbali leen te Ahmadu man dootuma dimbali kenn maa ngi di fee ñu ngi dimbali leen te Ahmadu man dootuma dimbali kenn Sëñ Tuubaa ni ko lii laa bëgg de loolu nag mooy détermination te ndaw lu nekk war ngaa mën a fexe ba détermination ci lu baax mooy lii lu baax la kenn waru la ko mën a xañ te daa bokk ci jom te ñu war ko doon ci Sëñ Tuubaa mooy lu baax lu mu metti fu mu nekk war nga ko mën a jëli ku bëgg lu baax loolu wéet war ngaa mën a dem dundam gépp da cee wéet Sëriñ Tuubaa mooy nga xamante ni bu lay laaj borom dund gi exiltante borom dund gu métti mooy Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa lu yàlla bind ci àdduna Sëriñ Tuubaa gën a métti ak dund c'est défini kii konk nag da ko commencé ci aadama ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla musa yabal jamono ngay liggéeyal yàlla dara ànd nga ak mbooloo di wax di def di dindi ba am li nga bëgg mbaa nga ñàkk li nga bëgg ba ki gën mbindeef yëpp suñu borom 313 la ko booleel xare bi nekk xare bi Badar bool ko ay nit ñu mat liñ mat ñu fees dal dar ko Sëriñ Tuubaa lañ xam nitu yàlla ku mus a génni liggéeyal yàlla diiru juróom-ñaata lu topp xam ne diiru 33 ans nekk nga ci sa loxoy noonu mosoo ñaan benn yoon dimbal lépp yaa ko defal sa bopp ba lépp ñoom suñu borom fay la nga ni boo leen julli ak ñëpp kaa leen xewul moo tax ngoru Sëriñ Tuubaa amul ci àdduna yaatu Sëriñ Tuubaa amul ci àdduna waaye nag moo tax ma faral di wax ni baatub en xan jëmi alwara fi Sëriñ Tuubaa àgg yàlla ku fa àggul yàlla dañoo wax loolu yàlla Sëriñ Tuubaa fi mu àgg yàlla ku fa àggul yàlla dañoo taxaw ñu ko yërëmal mbindeef déedéet kon suñu borom wax ak yow de yàlla daam fu la waaye Sëriñ Tuubaa àgg na ko foo xamante ni lu mu ñaan yàlla def ko moo tax mu ne en xan jëmi alwara yaa xañara da ci circonstance boo xamante ni Sidna Jibril nee na ko sa borom nee na loo bëgg mu defal la ko mu ne ko ne yërëm mbindeef yëpp génne wu ci kenn de waxoo ñu ko doon lor ci de te loolu daaru mar naan la kere bu mbaaxaan ñëwee di tor sàkket yi ak bëtt gaal yi di wër ay arme fekk fa lu dul dóom ak war fekk fa lu dul téere ki war ga maan ko yàlla yërëmal mbindeef yi te nag soppeem ba kat moo ko defoon kere bi mu gàddaayee Màkka dem Taïf
jóge Taïf ñu koy sànni xeer ba suñu borom ne ko sa deret bu laalu ci ma tappale ñaari montagne mënu ko yërëm leen ngir lan ngir kër yéen woon ci Makkatal Mukarrama waxal ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina kooka ñëwaat fii fi Mbàkke war a dimbali jaam ñi moo tax Baye Moussa Ka ni ke yónni woon Mouhamadou Lamine moo fi dee def Mouhamadou Lamine kee gàddaaye Mbàkke jëm Medina mu ni kii yëg gàddaaye Mbàkke jëm ci diine kii moo fi ñëw indi toolu bu lislaam mu ni kii fi ñëw ba toolu lislaam kii moo fi ñëw daa ñu xamal yàlla kii mu ni kii fi ñëw ñu xamal sunna kii moo dafay Xuraysi ak naana mu ni kii moo raamloo soodaani ak biidaani kii moo jiyaara bakkan mu ni kii moo jiyaara bakkan kii moo rey am na Abu Jahlin te Badar mu ni kii moo jéggal mbaaxaan jóg te boddiwul gobar billahi wallahi yomal xeam on fa maas yow Seexina Bamba Sëñ Tuubaa loolu moom melawul kenn doy ko ci waaye keroog bi mu wàqante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seen wàqante ga yonent bi wax loolu bu ko waaye man lii laa bëgg bi mu dëgëree suñu borom dañu ko ne suñu borom genn kàddu képp la ci àddoo mooy wax natt yi wax li ko ciy jariñ nee na yonent bi di wax ak man ba liman ma limub sóoratu Baqara mooy 285 natt moo tax baa ma sax ni di wax ne limub sóoratu Baqara lañ ko teg ci limub sóoratu liwaay Baqara lañ ko teg ci ay natt nee na bi ñu waxee ba noppi nag yonent bi moo ne ko li ci gën a sedd mooy sa ruu da ciy des Sëriñ Tuubaa ni ko ruu boobu nga tudd nag laa moomut moom ma ko de ndax moom moo ko bind te moom moo wax ne kat ruu moom man yàlla maay bind fa muy wàcce waaye maay bind fa muy jógee nit moom la ko boom waaye moom mi ko bind te moom ko su ma ko mënee téyel man Cheikh Ahmadou Bamba jot ak ngor ju jëlee lii ma bëgg am na fi xoolal ma loolu dégg nga yi ngay wax jot ak ngor la wax du ngor te muy ñaar yu ñàkk bu nëpp ñu bëgg ànd ak Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu képp mooy yoonu murit l'islam jom ak ngor képp ko fi taxawal de ndax Seydina Muhammad nekk na mag ñaar fukki at ak ñett di woote l'islam julliwul wóoru jom ak ngor képp la doon jàngal nit ñi mooy fexe ba nit ñi am jom am ngor te ñaar yooyu nit mënu ko am mukk di wutal di liggéeyal yàlla dara li nga liggéey yàlla amoo ko waaye boo ko ñàkkee moo liggéeyal yàlla dara ndax li yàlla gën a bëgg ci ab jaamu mooy ñaar yooyu mooy sa kóllëre rek moom du dagg la nga ko waxoon démb ba mu ne kóllëre moom nga ne ko yow boo ñëwaat dina nga doxe wa maa xalaqtul jinni wa insa illaa liya'buduun sax ci jaamu yàlla ba jóge fi baat boobu Sëñ Tuubaa képp ko tekki kuy Sëñ Tuubaa rek xëy nga ci yàlla gont la leen moom lañ xam muy koo xamante ne bi mu feeñee jamono bi ñu ko noppee gis musu gént lu ko yàlla digal lu ko yàlla tere musu koo laal moo tax Baye Moussa Ka ni na fay jóg di mbër moo xamante ne mbëri yëpp ko rek dëddu Seexina Bamba ga addiya ak bijaay ak ngëmën ko yokku Sëñ Tuubaa demal ba doon mag door a baax day daa xëy rek nekk ci daan ne ko karaamaati junneeti mboo ci Tayfoor imaam junneet la ko wax ak imaam Tayfoor xam ne ñooy père de soufisme nee na ko seeni karaama ak seeni may sag ndaw nga ko làq bu tax ci laa foor waaye lan la ci yàlla faye mooy karaamaati awliyaahi mooy seen bu bitum nekk bare ñu fàkk ñoom ngir jaamoo fa yàlla say gone fa la ñuy toog bi ñu waxante foofu ñoom ñaar nag mu xamal ko nag ni ko man dem rek laa bëgg dem nee na bi ñu waxee bu noppi nag suñu borom nangul ko loola yonte bi na ko kon waajal loolu 88 la kër la delloo yàlla ak yoon Moustapha ñu may ko yoru dem ba mën a wataak safa loolu 88 la mu toog fa juróom-ñaari at ba 1895 ca weeru koor ga jeexee la fa jógee nag daa dem sant ji Mbàkke Bari Jolof dëkk maam la waaye daa gentoon ndax maam sëñ maam Maaram Mbàkke moo ko sancoon waaye maam yi wax sëñ Mamadou Boussa di maam yi soxna di waajur soxna Sawalu Mbàkke moo sancoon dëkk ba fa jógee mu gent keroog ba nga sëñ Tuubaa sancit yabal na doomi di jaam sëñ Mbàkke Boussa te gouverneur Lamot mu dem wax ko Lamot kontaan ci ba jox sëñ Tuubaa téere waaye boobu fekk na nag diir boobu it amoon na jafe-jafe ak doomi soxna yi ndax lim ñëw indiwaat ko tegaat ko te ñoom xamuñu ko mais war nañu li ngeen nekk mënta ne ndax mën leen jaxasoo ceddo buur bi bëgg a dund diine beneen bi ci toppit bari na ceddo yi bari seen nguur daanu na biir ñëwee ci moom war a jébbalu Sëñ Tuubaa dañ leen li ngeen yoroon da ngeen koy delloo damay bañ a guddal door a mën a ànd ak man loolu it mel na ni naqari woon na yenn dammeel ak yenn ceddo yi ndax kon mi ngeen commencé xam ne yéen riba ngeen di lekk mu nekk seen diggante marché ak enclib mooy doomi soxna yi am nañ ko ak kiñaan waaye doomi soxna yi doomi ceddo yi am nañ ko ak bañal boobu nasaraan bi ñëwagul ba tax na nag ñu commencé koo jaxase ak di ko ruuxalee tubaab bi commencé wax ci moom lu bari environnement boobu it ci la Sëriñ Tuubaa sanc Tuubaa xam ne boobu tubaab bi ñëw na xool ay mbiram ndax am na ku leen ko wax ne fa mu sanc moom loolu stratégie la day préparer guerre moo tax moom diggante Kajoor Bawol ak Saalum ngir en cas bu ngeen ko songee mu génn boobu fan la sancoon mooy la forêt de Mbafane mooy Tuubaa gii nii boo demee article ko lan la ñuy wax la forêt de Mbafane a été attribuée la marabout surnommé Ahmadou Bamba waaye boobu moom ñun loolu mooy lu éphémère yi mooy yi ñuy gis waaye boobu kooku moom liggéeyal yàlla ko tax a jóg ba mu fa nekkee ba 95 ak ca weeru koor ga ci gàttal rek ba weeru koor ga jeexee nag ca la fa départ dem Mbàkke Bari Jolof ndax boobu Rasul alayhi salaam feeñu na ko wax ko ne ko tikki bi jot na waaye ñaar moo ko gàllankoor bi ci njëkk dëkk bi yaa ñaan ci xas dëgg Matlabul Fawzayni wax suñu borom ne ko juróom-benn xibla juróom-benn barab yi mooy juróom-benn coin yi bu ci benn coin bàyyi ko natt bàyyi ko di la fekk fii kon natt bi mën la fay fekk beneen bi ci toppit am nga ndijaay joxam suñu borom da koo rus fekk mi ngi dund
natt bi mënu laa tegu ndax bu la tegoo dana ñaan suñu borom dana ko teg ci Sëriñ Tuubaa génn daal dem nag Mbàkke Baari Jolof sant ko diir bu gàtt ci sëñ Bousso bi ñi bàjjana diir bu gàtt nag foofee nag la Samba Laobé Fall bu ba Jolof ñëw jébbalu ci moom foofee la ko maa loo fekk def ci moom ay investigation nag bindi benn rek yóbbu ko Ndar xoola 88 ba 95 kon lii mooy sababu saayir bi waaye sababu bàcc ni moom ñaanoon na ko yàlla ngir liggéey fi ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sababu bàyyi bàcc am na la xaan araada am naa leen si yàlla fa taatoon fi xaw mi waaye man ak koo de xaadiman fi daw mi nag suñu borom defal na ko ndax bi mu tàbbee ci géej gi ci xëy na yaasal min Allah inna jeewale mooy inna ibada laysa lak al sultaanu te la waxee ne kat li ma bëggoon ma suñu borom defal na ma ko àlla ma ñu rahmaani fii saddina bi am na nii xaddima sil masina mu defal na ko bu dee ramu jot loolu moom am na ko bu yàgg dir boobu nag ruuxale yi gën naa bari dem beeg dikkalante bi gën naa bari ba tax na moom sëriñ bi lettre yi mujjee ñëw ak coow la ak la ci am tukkib géej gi ñëpp xam nañ ni mu demee waaye ñun dafa am lu ñu ci war a jàngee dafa am lu ñu ci war a tiire ñun yoonu murid ku ne xam ne sëñ bi le 18 1895 la génn këram Mbàkke Baari Jolof fekk mu yénoo rakkam ja maam Tene Ibrahima Fati na ko Baye Moussa ko waxee dem jeewal fanaan fa jóge fa dem kokki dem Louga jóge Louga dem ndar googu def na fa 38 jours loolu ñëpp xam nañ ko jartu ñu koy wax waaye foofu am na lu ñu ci war a mën a jànge mooy nekkul sëriñ bi ndar ku ne xam na ni ñaar rakk yi ñuy def doon farata sunna la woon julli gëm julli biir gouverneur doon farata sunna la léegi nag li ñu ci war a jàng ñun julli ñi koo xamante ni ki ngay julli ci kanamam ku julli ci kanamam farata képp mën na laa rendi ku julli ci kanamam farata mën naa dagg sa baat te dara ko ci fekk ndax amul kenn ku mu jox compte rendu tubaab bi moo tasaare Kajoor ak Bawal ak Njàmbur sëriñ ci nekkoon diggante Kajoor ak Njàmbur ñu jàpp leen kenn defatul ab jàmbur ay na sëriñ Maqaama Biraama Xaali ñoo ko sànk te mu rawoon kuy xaali sëriñ ma tànd ma sañ doon kokki Ahmadou Aminata tubaab baa ko sànk ñu jël Samori ci réewi soose yóbbu Gabon boole Birama Cissé taalal ko pour bañu lakke mu lancé def ko ci biir nag laaw la ma France bu la neexee ñu koom nga rey la waaye julli farata képp mën na la cee rey nga ñëw naafale ci seen kanam dañ ci war a dégg mooy la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba waxoon daa waxoon ni julli moom suñu borom waxee ni inna salaata kaanal mu'minuuna kitaaba mawquuta la wax de baatu mawquuta Sëriñ Tuubaa nee na bi mu duggee mooy rendez-vous boobu heure Cheikh Ahmadou Bamba nee na waxuma bañ a julli waaye yéex a jullee aram waaye léegi nag xool koo xamante ni julli farata képp mën na la cee rey nga taxaw sa kanam naafila ndax yow di nga faat waxtu noonu lañ ko war a dégg de noonu lañ ko war a déggee ni ñu ko war a dégg mooy koo xam ne julli farata képp boo ko defee ci kanam mën na laa rey nga ñëw julli ci kanam julli naafila ba noppi jàng saa di gën a gudd daa kàbbar jàng Faatiha teg ci Baqara 285 aaya rukkoo jàngaat Faatiha teg ci Ali Imran 285 aaya sëlma ni ku ma woo koo xam ne julli farata képp boo ko defee mën na laa rey nga fay julli ci kanam julli naafila xam nga ne doo faat waxtu kon murid bi faat waxtu war naa mën a bàyyi loolu xel noonu lañ ko war a déggee te xam ne am murid du faat waxtu noonu lañ ko war a déggee dans le bon sens mu def fa 38 jours keroog ba mu fay départ bisub alxames ak la xew ci bureau gouverneur lépp ak la fa xew ndur ñun tikki géej gi nit ñu koy wax ak ñun ni ñu ko bëgg a jàppee noonu déedéet tikki bi képp ku ko dégg te sa passeport dooleegul sa diggante ak sa borom sa jëm dooleegul sa diggante ak sa borom sa ngor dooleegul sa diggante ak sa borom sa bëgg Sëñ Tuubaa yokkuwul dañ laa wax li waaye li ñuy wax jariñu la du la jariñ dara te bari na loo xam ne di jariñ murid bi li koy jariñ rek mooy melawu Sëñ Tuubaa meloon tamit melawu yàlla gërëm mu doxe ko waxee ba mu gërëmal yàlla nga fexe ne mel te Serigne Saliou daa waxoon ni Sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy nee na waxi seytaan la Sëñ Tuubaa kenn mënta mel ni moom waaye koo roy nag gëm sa maas mooy gëm gi yàlla gi man gëmu yàlla Sëñ Tuubaa ba dina dugg doo gis toll foofu waaye xoolal kër bi muy départ Ndar daa woor kooru ngatt nga ñu duggoo ko ci saxaar gi ba noppi dugal ko wagal fas yi nekk mu sol yëre yu weex ba noppi du takk sobe mu gàdd fi ba noppi nekk kooru ngatt nga ba noppi boot yëre yi waaye nee na ci biir saxaar gi nee na mbég naa ci mbég moo xam ne sant naa ci yàlla ñu ne ko lu tax mun suñu borom yéen ci amoon te mu Muxaddamatul Xidma te ñaanal ko yàlla suñu borom ci la basé wu ba dugal li ci xelu tubaab bi di ma génne di ma yóbbu te xamul ne man yóbbu di ma yóbbu man mbégte laa jam ndax man dem képp laa bëgg xoolal ma loolu te ñun natt képp la ñuy ragal natt moom waxuñ ci dara te yàlla ku bëgg yëblante ak moom dafa faa mu làmbal yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku ñuy baal te bala mu laa wóolu ba jox la mbir ya faaw nga nangu yan ba aw ci tànki mbir yi boo demee nattoo di kerkeraat loolu la baa mu saako ba ñuy way maan saxanta waaw ni ko sax ku doon saay wala ñedd baatin saay balaa maa xamante ak baatin Sëñ Tuubaa doon baatin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon ko arfan bi arfit kon faaw lu mu dajee mu daj ko moo tax baa mu saako yéen murid xool leen de waaw
xool leen Mouhamadou Makki laataa mu doon Mouhamadou Makki noonu yaa ko génn Makki ngir bañ diine ngir bis mi rebelle dem Médina fanaan ci xund fanaan ci ay doj ànd ak Ababacar lu nekk muy doj foofu nañ ko tàbbal ko ci biir sarwaan jox nañ ko teew ko teewu ko doy kii man keroog yàlla wàcce naas yi saaru naas ak falax moo ci xayru naas keroog saa borom daa ñeel ciifat yëkkati sa li doy na ci dal waaye xoolal Mouhamadou Mbacke nag moom laa doon Mouhamadou noonu yaa ko génn néegi Mbacke bari sandarama sang nan ko ndar ngay jaari mu jaari ndar bëgg a mel ni daaru daal di koy jaax mu wéy Ndakaaru boo xale mais ñaari guddi yi Ndakaaru ba dégg wax ji mbër mi wax nga waaru isa sakatu salikal mabita wa salikal lamina wa sabota trop laa jëlaale nafsi walakin sabba anil may ñu fop quartier booleeg mbaaxaan ci kaw coow lépp doon caaxaan nga doole bambadu moroom kàkkoor gaaxatu kël kenn du ko pongal mboo coor waaye xool leen ki ñëw Ndakaaru bisu alxames indaale kooru ngàtt nga xam ne saxaar gi daay yendoo daw suñ tuwi boobu 43 ans nga war a mën a soxla foo dallu ak foo ndogoo ñu dugal la ci néeg boo xam ne sëriñ bi daa xam ne képp ko nam ci am nataay du na fa dugal xam ne bi may dugg ci néeg bi xëcc gi doon xëccee teg man tax na biñ may bàyyi may dugg bi sama tànk bi ndiyoor bi duggee ràbb gi daa bëtt ba sar waaye ak bari jom ak bari ngor ak am fulla ak am dignité waaye nee na taxul ma yeexal bi càmmoñ bi nee na ma teg bu càmmoñ bi ñu ne ma ràpp tëj nee na néeg bi xat ba noppi bari sadi suñ toit li ma gën a métti ci àdduna néegub Dakar boobu saa yi ma ko xalaatee du ma bëgg loolu jël ngànnaay jàkkaarloog tubaab bi waaye fii dinaa ma xam ne mën naa ma dal ndax li ma gën a métti ci àdduna fa la ma dale mooy pendant 48 heures sama jëbi laalul suuf ak julli ni meloon ci moom du yeexal wenn waxtu Moustapha faat la koy wax raw na montar te kookaay boromam moom la bàyyi mu sax wax ci yow ma jumaa ci lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu naan ko làmbal mu làmb daj fay rab ki ko barkee jaas yi ñu tëj mu def ak rab nee na keroog mën da sujjóot ngir ay kattar mu daal di kàbbar jublu xibla jàng na fa baqara ak ali imran yi jibril ubbi na waq fil xuraan yi nee na keroog gis na fa suñ maam jaara mu di ko ñaaxte di ko dolli daar nee na keroog gis na fa rasulillahi moo ko loo xam ne déetu xam billahi fanaan na fa ñaari guddi lekkul naan lu te leer borom kooku nelu mu def fa alxames def fa juma samedi ci yor lañ ko génne tàbbal ko ci bateau ndaw bi ko dugal ci bateau bi ko war a yóbbu ci géej gi waaye Serigne Touba nee na séjour bi ma def ndar Serigne Touba nee na daj naa fa ay coona ak ay métit yoo xamante ni sama làmmiñ mënu koo tudd ay nopp mënu koo dégg waaye man nag damaa jaan jàmbat jënd ko cant xoolal ma loolu ngeen xool te julli gi ni ñu baree jàmbat rek foo fekk waa ji ngi jàmbat te Serigne Touba nee na saa yor saa borom tegee dara nga bëgg ci bégloo ko saa borom teg ko dafa lay xéwal waaye saa yor yàlla tegee dara nga jàmbat mu gën la ko metti te la yàlla teg ba nga koy jàmbat Serigne Touba nee na fekk noo ko te am na ku la gën a metti te fekk ko xoolal ma loolu xoolal ma googu jaayante mu départ fi def garam basa comme ni nga ko waxee te inna ibaad lay laaj sultaanu dem ko defaar ba dem demee Gabon waaye ñun dafa am lu ñu war a jàng ci tukkib géej gi dafa am lu ñu ci war a jàngee du xar baaxee wala kiimaan wala déedéet waaye li ñu ci war a jàng mooy Sëñ Tuubaa lu ko yàlla jaral ndax mu Sëñ Tuubaa jaral nañu lool on doit poser la question xam nga daaw ca xas asiru su xoolee ni xal la waxul tabaxat samay kër gent nañu xoolal ma loolu koo xam ne te daa wax ni kat li waral samay kër gent sama njaboot tasaaroo du jëtu beneen waaye xoolal ma génnam gu metti googu génn googu bu nekk jëpp ci noonu yoo xamante ni képp ku mu sàndal diir bu gàtt nee neen say mbokk sa bàmmeel la muy nële sa bàmmeel lañ nële xam ne kenn mutu leen a ñemee waaw te ñu daan jàkkaarloo ñoom ñëpp dañuy ànd ak mbooloo yor ay arme yow xalima ak daa képp nga yor war a jàkkaarloo ñoom fajal googu muy génn këram ci gaaw rakam ci Cheikh Ibrahima borom Dar 33 ans Cheikh Moustapha ci fukki at ya Sëñ Fallou ci juróom-ñeenti at ya Cheikh Lamine Bara waaye nga xool la mu wax Cerno nga xam ne keroog maam Cerno ñëwee ci yor ci fajar gi di ko nettali demam Ndar gi dañu ko Cerno dara matumaa wax Cerno bi nga taxaw ci dekk leer ba ña nga doon waxati kooku di réeral melentaan noonu ndox maa ngi ko gis Cerno yàgg ci buntu yàgg ci kër gi ak bari jom ñu jub kër gi mu tudd yàgg ci kaw taxaw ni ko Cerno fattu ko nakat suñu borom waxoon ne ma dugg ci kër gi araam na ci man Cerno nañ may indil gaañ yi xoolal ma loolu kuy dem te xamoo foo jëm moom tam dugg ci biir tekk fas wi nag anulahi tekk mbalaanum soy soxna Fatou Dia nee na maa ngi taxaw dox ba toll ak moom ni ko bisimilah mu teg tànk bi ñibbi ci kaw fas wi ni ko indi ma Modou Moustapha Falelu man ñi jàpp gaal yi mu ñaanal leen jël ñaar loxoom teg ci seen i bopp xoolal ma loolu Sëñ Tuubaa bu doon wàlliwu jeewal lay des jeewal ndax sañ cib dëkk am 43 ans am njaboot ñu war a soxla ku leen yar bëgg seen waajur digg leen ñu xëy ñu la coppet yóbbu la te ñu lay yóbbu musu yóbbu ko delsi waaye déglu li wax ñaar leen ba noppi ne ko Cerno rek na nga am jom dégg nga li wax rek na nga am ngor ana jom ak ngor te jeex na tàkk ci yoon wi faw ñu waxante dëgg langage de vérité dafa baax
te yooyu loolu képp moo nekkoon yoonu murit kenn mësu koo ñemee démb kon mu demee ba ñeme ñu tey war nañu xoolaat suñu bopp Thierno rek na nga am jom Thierno rek na nga am ngor Thierno rek na nga muñ Thierno dénk naa la yàlla ak résultat mi liggéeyal Thierno Moustapha Fall la ñu ngi noonu nañu jàng nañu yaru waaye ñaari bu ci benn mën a ñàkk nañu yaru te xoolaat yar ni mu ñàkk léegi suñu tubaab nee na jàng ak yaru bu ci ñaari mën a ñàkk sama doy buñ jàng dara te nañu yaru ndax ku jàng te yaruwul du jëm fenn sëñ Mbaye Jaxate ñaan ab yar la dee fi gën a nit ab yar la dee fi rawa nit yu dul jikkoo bu rëy dul juddoo ko rëy yàq juddu bu rëy mata ndamoo yàq bu rëy mata ndamoo ragal yàlla képp mata ndamoo te ko am sax dootu ko ndamoo ngir dootul gis baaxam nga sax xool sëñ Mbaye Jaxate loolu la wax de suñu tubaab ne ko nañ jàng nañu yaru waaye ñaari bu ci benn mën a ñàkk nañu yaru xoolal ma loolu waaye maam Cerno kooku du kenn moom Sëñ Fallu Mbàkke nee na jàngal nañu yar nañu jàngal nañu ban ni ar mu yar ñu ban ni nër mu yar ñu ban ni jar xam ne environnement bu hostile la jàngale doomi Sëñ Tuubaa jàngal leen ci ay xat-xat bàyyi mu saaka ñee ne ku wegg di laajoo soxna Faati Pend moo fekk démb fekk tey tamit nekk li diir bi Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi amul kër gu maam Cerno nekk sa taaluñu ko waaye ñee ne kër gun taal Cerno di lakkaat ñu taal Cerno lakkaat waaye kër bu Sëñ Tuubaa demee ba ñibbisi xool leen ko rakkam jooju Ibrahima Faati waaye nag ñoom ñaar dañuy lenn ndax seen ñaari maam yaa bokk benn baay fa Mbàkke ñëw dugg ñoom ñaar bokk benn baay am barke loolu la Baye Moussa ko wax te Cerno nag ñaanu borom Tuubaa la faw ñu xam ko moo tax waxtaane tukki géej gi te tuddoo maam Cerno mënta ne ndax su fekkoon Sëriñ Tuubaa mbër muy bëri di la ma ne Cerno téye ci mi kaayam moo tax Baye Moussa ko ne su Bamba doon Moussa nga dem Aroona yooyee ñaar ak yii ñaar nuróo na waaw moom la Baye Moussa ko di wax fekkoon na Cheikh Bamba di julli ak a ñaan jàmbaar ci askan wa ca Mbàkke ca attan yeen ba kër ba mu julloo ba sar baatam ba la ko bàyyam Cheikh Mbàkke moor nan ko te ñaan nga nangu na bu dee góor kat ñaatan yan ba boo doon Rasulullaay kat mooy sa on ba sa Ousmane ba sa Alioune billahi boo doon Moussa mooy sa Aroona yooyee ñaar ak yi ñaar nuróo na xam ne Sëñ Tuubaa ko ñaan yàlla Cerno li su xaaru Sëñ Tuubaa la woon Sëñ Tuubaa bàyyi ko fa njabootam gi dem Cheikh Moustapha kaamil mat fi kaamil Sëñ Fallu ba kaamil Cheikh Moustapha dem Abdoulaye Ndour yóbbu ko waaye keroog Sëñ Tuubaa ñibbisee mu fekk ko ndax di ko jox bagage xam ne lépp lu mu ko dénkoon jox na ko ba wargaa suukar wi ñu mujjee warga te mu des maam Cerno bàyyi def warga suukar wi Sëñ Tuubaa ne ko Cerno da ngaa doy wala da ngaa gore rek ndax lii war nga ko mën a togg mu ne ko waaye joxoma ci woon ndigal Sëñ Tuubaa ne ko Cerno sant naa la gërëm naa la waaye Cerno ndax su ma toogoon nga dem li nga def dinaa ko man xoolama lool soo toogoon ma dem ndax li nga def dinaa ko man borom jom jooju borom ngor googu te kenn doxtaana jom ngor bu tudd ko kooku bu Sëñ Tuubaa jàlle moo mën ci yoonu murit moo tax Baye Moussa Ka ñene moo sukk moo njëkk moo mujjee sukk ci ndab li moo njëkk sukk ci ndab li moo mujjee jóg Sëñ Tuubaa ñene Cerno bi may topp xamul lu ma toppe xamul lu ma toppe daa xëy rek ni ma yow mu sa jooy ak moom ci ndaw ba ci mag fu mu yendu Sëñ Tuubaa moo fa yendule Sëñ Tuubaa loolu ak saa borom fay mooy Sëñ Tuubaa ay mbokk la gën la ku dul moom waaye nag askan bi ko meññ la mbàkkeeg ngu sóobe da ngaa judd ci baax màgg ci gën ndax mbàkkeeg ngu sóobe yi la meññ ñoo daan maas ay laaj kon day mel ni tey loolu lañ indi woon ci tukkib géej gi daan ci wax lu bari nag ndax moom bind na ci waaye lii ak dar mbaasu la rek ñu defal leen ko dar mbaasu ndax bëgg nañ tamit Cheikh Ibra Fall tukkib géej gi jàmbaar jooju Baal Mor Jëna sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra gën a rëy ab liggéey tukkib géej gi sëñ Basiru ko wax de moo ko bind ci mën na noonu baaxal Xadim ndax yi ko sëñ Tuubaa dénkoon ku ko dénkoon ku dul Cheikh Ibra Fall doo ko def waaye tukkib géej gi tukki la boo xam ne exil la boo xamante ne ñun liñ ci war a jàng liñ ci war a jàng dëgg jàngoon ko ci julli géej gi yëpp am na solo rakkee ndar yëpp am na solo waaye liñ ci war a jàng mooy jaamu yàlla bu jël dundam addunam xelam xolam njabootam lépp jënde ko yàlla moo tax suñu borom fayee ko lii ma ko fayee Sëñ Tuubaa ba addunay tukki nit ñi gis lu am kenn amul ndax daa ko ne kat yàlla bi ma koy liggéeyal ma ko man ni ma toll ni mu toll laa ko liggéeyal bi may fay mu fay ma ni mu toll moo tax lu baax lu ngeen gis mu ñëw ci man ba ngeen di ko yëm lu leen saa borom man képp la waaye sama mbir ëllëg la jëm lu addunay dox ñu gis Sëñ Tuubaa lu kenn amul ndax moo defal yàlla lépp lu mu santaane suñu borom jël lépp jox ko rek Cheikh Lamine Bara Mbacké nee na doomi Sëñ Fallu keroog Sëñ Tuubaa départ ba tàbbi jeewal suñu borom ne ko loo bëgg mënu ko lépp a ngaw sëñ Bay Jaxate daan ni sant nga kat te santalu yëgal ne yow sa may gii tuutul sëriñ bu nekk kat yàlla ay yëf képp la ko may yàlla mës ta may benn sëriñ may yu toll nii mu la may yow nag yàlla dalaa sopp ba jëmmam la may sëriñ si fa ay mbiram séddoo boo ne yàlla di wax ndaw ma ni yaa ko jël far ko dëkkoo Sëñ Tuubaa yàlla jëmmam la ko may moo tax ji lépp lu ngeen gis ma ñaan ko suñu borom may na ma ko li ma xalaat sama xel tamit lu baax taw làmmiñ mënu ko tudd suñu borom may na ma ko ma daaniyel baax yi bi jaayi raax yi maarum tooy bi aw raax moo tax fu lu baax nekk nga di ko fa séntu Sëñ Tuubaa ko fa bàyyi te lu baax Sëñ Tuubaa bëgg balaa ngoon a jot mu ñëw moo tax xëy ci moom gont ci moom képp ñu war ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Cheikh Moussa Fall Sëñ Fallu yàgg fi loolu te wér seen baaba yàlla na ko saa borom dolli leer taas ci barkeem di Cheikh Mouhamadou Fallu Fall di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg bi ak Sëñ Amdi Fall Xadi di ñaan